jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal ginnaaw ba ñu leen nuyoo di am mbégte ak contentement ci ànd bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi ko ànd ak ñun saay su nekk bés bu nekk tey ñu ngi fii ci diwaanu ñaari tali seet si jëmm ji nga xam ne kenn dootu ko présenté ci réewum Sénégal ci la muy yëngu rawatina ci wàllum làmb tey nag ñu fas yéene am ak moom waxtaan bu yaatu ci li xew ci réew mi ak li nga xamante ne jot na ko dund ci jamono yi ñu wees tey ku déglu di nga dégg waaye ku seetaan di nga gis sans plus tarder dañ koy daal di bàyyi mu nuyoo Aidara ñu ngi lay nuyu. waaw di jël luuf maa ngi lay bëggee di wax onze billah bisimilah ina wàll yàlla ginnaaw ba ma sant yàlla julli si yonent bi di sant sama waajur bu jigéen di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi ba mu fekk sama njëriñ di ñaan yàlla sama waajur bu góor yàlla suñu borom yërëm ko taxare ko àjjana ak bépp waaye dawlu di nuyu suñu mbokk internet Allô Sénégal di bëggee waa Sénégal di bëggee waa àddina di bëggee sama waa secteur sama waa koñ muy koñu Gaindé rawatina NGB mu di ñaari tali Grand Dakar Biscuiterie ma xam ne fu moom laay tiitaroo di bëggee képp koo xam ne tamit yaa ngi toog abonné sama compte TikTok di ma seetaan di aimé di def lépp maa ngi lay bëggee di bëggee sëñ Abdallah Diouf sama xarit sama lépp di bëggee ñoom Mbaye Toldo sama waay di bëggee waa àddina macha allah Aidara borom ñaari tali Aidara borom koñu Gaindé Aidara kenn dootu la présenté ci réewum Sénégal mais tuuti rek nga ñëw leeral ñu kan mooy Aidara ndax fi la juddoo fi la yoroo wala tey jii sa passé tuuti rek ñu xam ci dara. waaw Aidara benn góor yàlla la rek benn Baye Fall benn taalibe nekk taalibe maam Thierno Aidara Mbacke di ko siyaar bu baax sama wasila sama lépp maa ngi lay ñaanal jàmm di siyaar waa Daaru Muxti di siyaar ñëpp dëkk fii nga xam ne moo di NGB ñaari tali juddoo fi yaroo fii waaw daanaka màggee tamit xam nga Daaru Muxti ak Sam Yabal ginnaaw Touba waaw dëkk fii tamit nekk benn jeune boo xam ne tamit xam nga influenceur tamit nekk ci TikTok bi ci réseaux sociaux yi tamit di influencer gars yi ci lu baax sensibiliser gars yi di reetaanloo nit ñi tamit en plus tamit di wax tamit ci wàllum sport rawatina ci wàllum làmb. déjà rek wax nga ko yaa ngi yëngu ci li nga xamante ne moom moo di wàllum làmb ci làmb boobu la ñuy daal di ñëw ñu jekk saag rek gis Aidara di def ay vidéo di wax ci làmb Aidara dafa dund làmb avant wala TikTok moo ko boole ak li nga xamante ne moo di làmb parce que ñu bëri dañuy poser question boobu. waaw Aidara dafa dund làmb avant TikTok parce que sama papa Boy Bambara la doon àndal waaw père Boy Bambara yàlla na ko yàlla yërëm tax xare ko àjjana waaw moom la doon àndal daan ko teel ci mu kaayam mu dem ba tuddee magu Boy Bambara doom magu Boy Bambara tamit tuddee sama papa doom ñoom ñaar ñuy ànd sama papa dañ daan toog di waxtaan ci làmb mu nekk loo xam ne sama deret la depuis temps xale ba léegi dama doon daw jàng université sax di daw jàng école di dem stade di seetaan làmb nekk sama deret ma daan def nag ay vidéo TikTok daanu moon wone sama kanam dama daan jël vidéo rek di ko posté bind sama tur mais après par la suite ci laa demee ba xam ni gars yi ñu ngi may suivre quoi te am naa tuuti connaissance ci làmb te mun naa chroniquer ci làmb ma ne xaaral may def ay vidéo di chroniquer di wax gars yi di tamit yedd tamit mbëri di leen critiquer di wax lu làmb di jëriñ ak li làmb di bañ moo waral tamit ma commencé wane sama kanam gars yi commencé ma bëggee di ma seetaan di ma apprécier di ma encourager tamit xam nga di ma féliciter moo tax ma ne xaaral ma continuer di wax ci làmb quoi macha allah wax ji rafet la ndax ñu bëri ci lañ la daal di ràññee déjà wax nga ko say biir wax da nga nekkoon université di amal li nga xamante ne moo di si jàng ndax après làmb ji wala ci TikTok bi moo tax nga arrêté sa jàng bi wala avant boobu noonu. non arrêté wu ma sax ba léegi maa ngi jàng am naa samay diplôme en droit maa ngi jàng c'est que làmb ji mooy li ma wax dafa nekk loo xam ne nattu la ci ñun mënuñu koo bàyyi parce que nattu la tamit en plus tamit mu nekk suñu passion ñu yàgg di ko seetaan yi daan ko waxtaanee tamit sama papa moo tax mënu ma ko bàyyi mais teewul tamit maa ngi jàng tamit quoi. macha allah kàddu yi rafet na comme ni nga ko waxee nga nekk ci TikTok bi di wax ci làmba chaque fois làmba am gis nañ Aidara dugal benn vidéo léeg-léeg mu wax loolu xam na ñu bëri xam nañ ni risque la ndax tey parfois nga wax ci mbir bi lu koy enragé supporter am jàpp ne ni li nga ko wax ni lu koy gaañ la alors que loolu nan ngay dundee genre kii yu mel noonu situation yu mel noonu. waaw mais sant rek maanaam comme ni ma ko sama papa doon waxee rek dëgg mooy njëkk mooy mujj Aidara même bu lay rey sax avant mu faatu dafa ma ko wax mu ne même bu lay rey sax waxal dëgg man dama bokk ci ñiy wax ci làmb jëmale làmb kanam mooy doo gis mbër mi loo xam ne da koy yàqal nga toog dëgg ci sa bal tout le temps rek mbër bu dul nangu critique sportif moo mel noonu critique moo lay mun a dimbali yow nga mun a avancer ci li ngay def waaw ba tax na bu fekkante ni da ngay chronique ci làmb boo naree ragal fi nga jëm rek da ngay sonn dëgg bu jotee wax ko boo gisee luy yàqal mbër mi wax ko boo gisee luy mën a jàppale mbër mi wax ko quoi. ndax mës ngaa wax mbër dara mu jàpp ni da nga ko offensé wala da nga ko wax loo xamante ne tey ji tegoo ko fenn. waaw bëri na des fois ma def vidéo ay mbër woo ma ci suuf
di expliquer mais avec aisément tamit ma comprendre leen rek waaw te xam ni man maa jël seen photo taf ko juste def ma ko pour sous-estimer leen parce que ñu bëri tey dañuy gis des fois ma def benn vidéo critiquer benn mbër ñu bëri jàpp ni Aidara maanaam dafa bañ mbër wala dara mais après par la suite mbër mi en personne wala supporteru mbër mi dina na ba ci biir xam ne Aidara li mu doon wax mbër mi dëgg la des fois ma def vidéo ay mbër woo ma téléphone di ma expliquer après ma waxtaan ak moom nice. macha allah gis nañ ni que daanaka lu bëri ci askanu Sénégal ñu ngi lay suivre comme ni nga ko waxee léegi da ngay wax dara ñu toog tuuti gis ko mais tamit ku wax làmb xam ne dafa am ay canal ndax parfois nit du la woo maanaam jox la benn somme wala dig la dara ne la waxal ma mbër mi ci lu bon wala yàqal ma mbër mi. non loolu moom bëri na bëri na réew Sénégal la nekk mais yàlla dafa def ñu doon ay taalibe nekk ay taalibe maam Thierno dara fëkkul suñu bët. alal fokkul suñu bët taar fokkul suñu bët succès fokkul suñu bët moo tax tey nit maanaam mënoonu jënd ndax alal xam nga tey boo xoolee am na ñoo xam ne tey bu ñu waxee rek da ngay xam ne ñii nii dañ leen a jënd alal moo tax ñu wax waaw man tentative bu ne dama koy jot am na ñu yëkkati xaalis bëri mbër gi démb rek am na ci mbër bu mag Ada Fass sax laa koy wax bëggu moon tudd tur sax waaw dafa am benn waay boo xam ne daf ma woo téléphone parce que gis na ni xëy na maa ngi critiquer mbër mi te mbër mi li ma koy critiquer da koy dimbali ndax champion la te dama bëgg mu def carrière xëy na nag peut-être moom mu ne xaaral ma jéem a xool ndax Aidara est-ce que li muy wootee dëgg la ci moom wala du dëgg ci moom waaw mu woo ma ne ma waaw xam nga mbër mi damaa bëgg nga wax ci moom parce que mbër mi dafa am ñu ma àndaloon léegi ñooñu noonu dem mbër mi taxaw waxu ci dara te damaa bëgg nga wax maanaam genre dafa bëgg ma wax loo xam ne tey après bu ma ko waxee maanaam day mel ni damay yàq deru mbër mi wala sous-estimer mbër mi ma bàyyi ko ba mu pare déglu ko ba pare mu ne ko jàmbaar ba mu ne ma naam mu ne ko man ci lan nga ma xamee mu ne ma damay gis ngay wax ci làmb mu ne ko est-ce que mës nga ma gis ma dugg ci vie privée jàmbur di yàq deram wala di wax ci moom lu ñaaw mu ne ma noonu mu ne ko man doxewu ma noonu après par la suite sax ci la ñëwee na ma waa léegi xam naa ne doxewu noonu waa léegi bu fekkante ni mun na nekk nga defal ni ko sax xam nga boo ñu waxee benn somme ñu jox la ko quoi ma ne ko xaalis fokkuma saa waay waaw demal nga xooli keneen koo xam ne boo ko joxee xaalis dina yàq deru jàmbur man góor laa tey du ma yàq deru jàmbur waaw loolu la quoi. ndax mbër bi jot na ci. kan si. Ada Fass jot na ci li nga xamante ne maanaam moom lañ ko bëggoon def. non man yónnee naa ko vidéo bi sax mbër bi man yónnee naa ko vidéo bi waaw mais après tontul mais def naa vidéo bi ba ma defee vidéo bi gars yi dinañ xam quoi mais mbër mi en personne après dama def vidéo bi jër yónnee ko suuf ne ko après nga xool boo paree nga wax ma. macha allah ci TikTok bi lañ la xamee comme ni ma ko waxee woon sànq léeg-léeg di nga ci dund lu la neex léeg-léeg nga dund ci lu la naqari lan nga ci dund loo xamante ne métti na la métti boo xamante ne mënatoo koo fàtte. waaw TikTok moo xool waaw bëri na même récemment rek. waaw récemment rek dund naa ci loo xam ne lu ma métti la. waaw des fois nit ñëw fekk la saaga la ndey. waaw nit wala téléphone man dund naa ko ba tàyyi. barki alquran xam nga. des fois ma def vidéo pare sama téléphone chaque instant day jig saari sonné kenn woo ma booy Aidara yow doo bàyyi suñu mbër bi Aidara doo bàyyi li naan nangam taan waaw ma xam ne ñii ay bandi clavier lan waaw tey fi ñuy toog la ñuy toog tey di saaga te man dama ne wax bu ñaaw dëkkul fa mu jëm fa mu jóge la dëkk te nit ki bu lay saaga àdduna du neex ba mu jàkkaar ak yow di la saaga mais ndax mu comprendre ndax mu toog lu métti affaire wax ji métti la nga ne est-ce que li may def ni jar na ko non man loolu moo may gën a avancé loo man tey nga di ma critiquer wala nga di ma woo di ma saaga sax man moo may gën a avancé loo ndax damay xam ne maanaam gars yi dëgg bi la ñu bañ a dégg te kuy bañ a dégg rek day wax lu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nii ci yoonu dëgg la yàggoon nekk mais tey maanaam yéefar yi ak noonu yi tey jéem la na ko xañ loo lu ne mais mu ànd ak muñ ànd ak ngëm yàllam ànd ak teeyam yàlla suñu borom tey fayee ko lii te ñun ñëpp ci moom la ñu roy te mooy gën gi mbindeef waaw te loolu taxul ñu ragal waaw tey bëri na ñoo xam ne tey boo leen xoxotalee rek wala nga xaftal leen ñu kii rek ñu commencé découragé mais man nekkuma kuy découragé tey bu fekkoonte ni dem na ba benn nit moo may suivre sax dëgg bu jotee dinaa ko wax même bu may rey sax man noonu laa mel quoi. kàddu yi rafet na ci menaces yooyu la ñuy wax ñu jekk sàgg xëy ba seet gis Aidara poste benn vidéo boo xamante ne mel na ci melokaan boo xamante ne ñu bëri am nañ ci moom yërmande vidéo boobee nu mu demee agression la wala benn dil buñ teg la ndax daanaka jamono bi toll na foo xamante ne yàggul trop faat nañ fi ki nga xamante ne moo di Aziz Dabala sunu borom yàlla na ko yërëm te xaare ko àjjana ak képp koo xamante ne fekk na fa ak kii di Waly tey jii ñi gisaat yàggul dara ñu gis lu mel noonu kii di Aidara dund ko nu mu fa demee. waaw mais xam nga loolu après dama ci def vidéo ay kilifa yu mag tamit woo ma ne ma noo bu ci wax. mais xam nga weddi tuuma du ragal mais sa der te day da ciy baax nga leeral tamit pour alerter gars yi. dëgg la. waaw ba ne suba la sama anniversaire. màggal gi des 2 jours.
sama benn copain bëgguma tudd sax tur mais sama copain la koo xam ne sikk ak naa moom lu ne waaw mu ñëw woo ma fekk ay guddi la woon quoi te bu doon keneen sax ma du ma dem ñëw woo ma ay ñëw fekk ma ci boutique bi ay 23h et quelque ñëw na ma ay dara fan yi maag sama gars yi dañuy nekk géej di teg ataaya est-ce que doo ñëw ñu dem te xam nga sa xarit bu la waxee yéen yi rek waaw yow sa xel du yegg fenn fi quoi ma ne ko non amul problème nan dem man daal ci laa duggee ci oto bi ñu dem ba ñu demee ma jékki saa gis ay traces ay indices waaw gis ay indices jékki saa gis benn waay boo xam ne Jakarta la yor jóge ci beneen sens ba la na la ñëw nar ñu bëgg waa ji ñëw ba taxaw suñu kanam oto ba taxee suñu kanam oto ma xool ko waa ji xool ma mu xoolaat ma sama xel xaw a ñaaw tuuti sama xel ba mu xawee ñaaw tuuti après ci laa ne sama waa ji sama copain bi ne ko am na lu ma fàtte kër ga waaw li tax ma ne am na lu ma fàtte kër ga maa ngi sóoraale samay matériel te dama yoraale woon xaalis yoraale matériel sama téléphone ak yooyu noonu te à tout moment te boo nekkee ci réseaux sociaux nit mun na ñëw dogaale la nangu sa alal wala def la ay business comme ni ko gars yi di waxee ma ñëw profité ñëw teg sama téléphone ak sama yëpp yóbbu sama carte d'identité après par la suite ci laa duggee ci oto bi ba mu duggaatee ci oto ba avant may dugg ci oto bi ci laa ñëwee gis ko mu def mu vocal quoi mu vocal gars yi ne leen waa xaw ma yegg si leen xaw ma dem leen quoi mais ba léegi sama xel demul ci loolu après ci laa duggee ci oto ba mu duggee ci oto bi sama waa ji commencé di dawal di accélérer te kenn xamee ko noonu muy accélérer di accélérer mujj gi sax nee naa ko ni ngay dawalee na mu ne ma pourtant nii laa yàgg a dawalee nekkate am na benn oto bu ñuul boo xam ne gaare woon na foofu oto bu ñuul boobu noonu topp na suñu ginnaaw dina teg faar maa ngi ko wax ne ko yow mais ki ñu teg faar yi nag lu mu demee nii mu ne ma kii kay xaw ma lan la oto boobu noonu nekkate moo ñu njëkk a yegg fi ñu doon jëm muy géej moom ci la gaare ba mu gaare juste après ñun ci lan gaare léegi nag ñun ba ñu gaaree man maa ngi gis waa ji wàcc waa ji ba mu wàccee mi ngi yor téléphone am quoi mi ngi yor téléphone am parce que man après par la suite dama demoon ba ci biir ma ne est-ce que du caméra cachée parce que dama gis waa ji yor téléphone di filmer mais dama ko bàyyi ci biir après sama copain ci la jékki saa rek ñëw ne ma acca nan dem ba mu demee dugg ci géej bi juste ci laa dajeeg benn waay xam nga may waxtaan ak moom ci mu bàyyi chaise bi noonu ci saa si tu may waxtaan ak moom waa ji jéeg saa rek ne ma ay dara xaaral ma ñëw ni mu ne xaaral ma ñëw fekk chaise bi mi ngi noonu mu teg téléphone bi noonu voilà non moom chaise bi mu toogoon dama ñëwoon di waxtaan ak moom quoi juste danoo dugg ci géej gi rek ma dajeeg moom mu ne ma waaye naka mu lépp jàmm ñu toog saafonte bëre ban saafonte bëre mu jéeg saa rek ne ma xaaral ma am lu ma jëli fii quoi mu bàyyi téléphone bi sama kanam juste léegi am benn femme jékki saa rek ne waa ku moom téléphone bi te man du ma gis ñuy jël alalu jàmbur te xaw ma ko te ma toog di ko seetaan day mel ne nit ñëw ne la waa ku moom téléphone bi nga bëgg a profité bëgg a jël téléphone femme bi jékki saa ne waa ku moom téléphone bi rek benn waay jóge fële ñoo ne defal ndànk nar a jël téléphone bi ba ma nar a xeex ak waa ji ne ma non xamante ne maag ki moom téléphone ma ne ko man wóoru ma xaw ma parce que waa ji fii la bàyyi téléphone bi tey boo ko yóbbee waa ji mun na ñëw ne ma ay dara ana téléphone bi comprendre les gars yi mun na la coller motif foofu noonu filmer la ne la yaa ko yóbbu après ñu yàq sa image ci télé yi par la suite nag ci la amee benn waay tëll ne tamit moom tamit ponkol ñëw profité ñaan def leen ndànk kan moo est-ce que nekkul ni man maa bëggoon a jël téléphone bi waa ji ne ma est-ce que nekkul ni man maa bëggoon jël téléphone bi ma ne ko kan ngay waxal waa ji wax ma ngan baal ma ci kàddu gi ma daggal ko ma saaga ko parce que wax bu ñaaw baaxul te góor tey kenn du ko tuumaal lu mu deful ba ma waxee loolu mu xaat ma ko ma saaga waat ko léegi ci loon commencé xeex léegi waaw sama xarit nag fekk na dafa demoon toogi mook ay copain moom nee na dafa jég saa rek gis may xeex te ñoo duggandoo après par la suite moom ci la jég saa dégg nag ñu ne ko sa copain bi ngi xeex moom ci la jugee nag ñëw fekk maa ngi xeex ak waa ji moom mu ñëw di ma àtte ma ne ko sa waay yow xam nga ni waa ji li ma wax daf ma métti te tey li ma wax ni tey sama bakkan dama koy jaay parce que dafa toog ci digg mbooloo bi mu bugg ma taqal bugg ma coller motif te tey doo xam nit mun na yor téléphone am ñëw di la filmer nekkate yëpp ci diir bi la bokk pour jéem la santage ñu ne noo Aidara moo doon def lii est-ce que comprendre après ci laa xeex ak waa ji ba ma xeexee ak waa ji ci laa jékki saa rek dem taxaw gars yi atte ma man daal li ma taxawee ci lënd man maa jékki saa rek gisuma waa ji jógee na la ñëw ne yow koo doon waxal xam nga lan rek dóor ba ma dóoree nag sama fii ci la bëttee ak fii quoi néewi ma sentir am na ku ma dóor sama zone bi ma def 4 appuis ci saasi ba ma defee 4 appuis siggi di xool waa ji gisuma waa ji nekk de waa ji daw na xaw ma dañ ko rawale ma wër foofu ba sonn gisuma ko xam nga foofu lu ne mënoon a fa xew waa ji mun na ñëw xamuloo kan la mu jël paaka jam la wala mu jël dara jam la mais yàlla dafa def ma dama doon doom goomu gor sama yaay jur doom boo xam ne tey du jël alalu jàmbur comprendre nga tey boo ñëwee di ko tuumaal wala naan ko ay doomu xaraam nga wala dara loolu day metti loolu nag metti ma
boo gisee li tax ma jël li dafa ma métti boo xam ne kenn mësuma tuumaal dara loola waral ma xeex comprendre après ba ma waa ji defee loolu waa ji daw ci laa sigée nag di xool waa ji mënu ma fexe ba gis waa ji ma am lu ma métti quoi ma ne man góor yàlla sama morom góor yàlla du ma sosal tuumaal ma toroxal ma humilier ma dóor ma ba pare daw te waa ji xam ne li bu doon li muy woote dëgg la ci moom dafa waroon taxaw léegi après par la suite ci laa dawee di wër waa ji ci géej gi noonu wër ba sonn gisuma ko ma génn sax wër sama ma mer quoi parce que waa ji su ma xalaatee li ma wax rek dafa ma métti te nit ku nekk rek maanaam des fois di nga toll benn moment boo xam ne comme nit mën na ñëw fekk la fi nga taxaw ñëw saaga la ndey mu metti la nga riposté wala nit ñëw wax la loo xam ne lu ñaaw la nga riposté te amuloo du sa yaay man amul lu du sama yaay amul lu du sama yaay sama papa dafa teel a wàññeeku te tey amul lu sut suma yaay kon tey boo ñëwee wax ma loo xam ne lu ñaaw la rek jëmale ko sama yaay rek man daf may metti quoi moo waral ma siisu parce que man jàmbaar laa du ma daw du ma arrière man kase reculer ma dara ma toog di xeexe presque booy arrière ma kenn est-ce que yaa ngi dégg waaw non moom dafa nekkoon di atte comprendre nga man du ma ko blâmer moom ak ay ñaari copains yi ma àndaloon man kase man na ko jàmbaar booy dem nga dem man kase mun naa guerre bi après par la suite ci laa gisee benn côté nit ki mu àndaloon ba léegi mi ngi yor téléphone bi man dama dem ba ci biir man ne est-ce que du caméra cachée mais ba ma demee ba xool ni maanaam waa ji dóor na ma am ku ma dóor ci genou ba pare daw ma ne non bu doon caméra cachée waa ji gars yi buñ arrêté ci saas na man ay dara caméra cachée après ci la ay fans ñëwee na ma noo ay dara bàyyi mu sedd ay nit ku nekk ñëw na ma bàyyi mu sedd ndeysaan ndax xam nga nit bu ñëwee na la ay dara dama lay seetaan garaawul coow garaawul quoi ak loo mer ma bàyyi mu sedd léegi ba ma bàyyi mu sedd ci laa ñëwee di jégalu gars yi ñu nekkoon ci géej li may jégaloo gars yi tamit ma gisaat sama beneen waay boo xam ne xam naa ko bu baax mu jug di ma nëbbatu di ma sàkkatu bañ ma gis ko ba ma gisee loolu tamit ma gën a ne xam naa caméra cachée la day bañ ma gis ko quoi après ci laa demee ba ci biir ma xam ne ndeysaan maanaam gars yi li ñu bëggoon amuñu ko li ñu bëggoon mooy maanaam soit collé ma motif soit ñu filme ma wala soit ma xeex ak waa ji ñu filme ñu ne non ay dara bi ngeen di gis ci TikTok moo doon xeex wala moo doon jamante fii ba am problème wala dara yàlla nag antuwul seen mbir boobu noonu sottiwul si yaa ngi dégg après par la suite ci laa ne noo garaawul comme que nii la demee ci laa ñibbisee ba mu ñibbisee nag yow am tànk bi metti sama tànk bi def nii mënatuma dox su may dox damay dox ak benn tànk ma toog guddi gi yëpp nelaw ma après dama mujjee dem Pikine ànd ak sama benn copain Omar moo ma yóbbu ci benn paa ñu moccal ma sama tànk bi looloo waral après ci laa demee Touba sama yaay sax dafa newoon doo bul màggali ma ne ko màggal même bu ma damboon ay fracture même bu ma feebaroon bay waaj a dee màggal Touba bu jotee damay dem parce que ñun amuñu lu dul Touba te noonu laa demee màggal quoi après par la suite ni may njibisee fàtte naa sama copain bi oto bu ñuul bi ma àndaloon benn waa ji dafa wàcc ci oto boobu noonu duggaat suñu oto ñun te waa ji ci ginnaaw la toog te ba léegi maa ngi gis waa ji mi ngi yor téléphone am téye ba noonu dama naan caméra cachée la te nekkate loolu yëpp amul gars yi dafa amoon ay ndigg sërëx yi ma bëggoon tefal mais xam nga ko am ñaanu waajur rek da ngay jëngu rek mais doo mos a daanu noonu la demee kaa bi nag noonu la demee quoi daanaka doon na histoire bu triste boo xamante ne ñu bëri ñu ngi doon laajte noonu la demee Allô Sénégal def déplacement am kon jamono bi toll na foo xamante ne kenn ku ci nekk war na bàyyi xel bu baax li nga xamante ne moom di fi muy teew ak sax yenn fréquentation yi mais tamit tey duñu fi ñëw tamit ba dem te duñu wax ci li nga xamante ne moom di actualité da nga yëngu ci wàllum làmb di ci wax di ci analyser ñi dégg ci làmb ji dégg ci ay coowal lomotif ñi di wax fii ñi di wax fee sa première réaction ci coole lan la doon. waaw man yàlla dafa def man su may wax sax même ba samay vidéo sax mun naa dégg ni ne lii am na mais du lu ma tegul sama bët du ma ci wax lu ma mësul teg sama bët du ma ci wax te di wax gars yi ne leen làmb sunu sport la nañuy xool lu koy defar waaw bu ñu xool lu koy yàq ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk bàyyi tey mbëri ku ci nekk boo amee sa kër ngay yóbbu journaliste yi ku ci nekk boo amee sa kër bàyyi ngay yóbbu promoteur yi ku ci nekk boo amee sa kër ngay yóbbu làmb ji dafa am ay intérêt tey bu ñu xoolee ba yàq ko rek làmb ji dina sànku mbëri neen sànku promoteur yi sànku kon ne leen di rafetal xool loo xam ne mooy jëmale làmb kanam man sama taxawaay ci loolu la te ne ñuy suturaalante àddina boo ci nekkee maanaam tey suñu borom boo bëggee mu suturaaloo parce que ku nekk rek man am na looy def wala am na loo xam ne tey yaa ngi koy def te yow leer na ni suñu borom mi ngi lay gis mais bëggoo doomu aadama gis ko bul nangu di gis sutura jàmbur di ko xaawi boo ko xaawee rek ëllëg suñu borom dina la xaawi sa sutura kon yàlla nu yàlla suturaal quoi waaw ñuy bàyyi xel bu baax a baax mais jiñante bi nag kenn ku ci nekk naan diw la wala diw la tey jii lan ngay wax maanaam tor bi si ñan la ci ñenn ñi nga xamante ne ñooy def ay live daan diw ñu ko ci tudd wala ñi ñu ko tudd problème bi ci kan la en fait
waaw en fait foofu doo xam nga tey maanaam wax lu la wóorul fen la te luy wàññi fan la. dëgg la tey da ngay am na ñoo xam ne tey mun na ñëw na la non man dama lay topp dama lay bëggee yow rek lay topp tey li ñuy xaar maanaam mooy ñu xool nu lay jëm a yàqalee ci à travers de vidéo comme tey day mel ni man ak yow ñu nekk tout le temps di kaf di foo di ree yow yaa ngi xool loo xam ne man daf may yàqal tey mun nga ma boole jigéen wala dara nga ne xaaral ma profité filmer Aïdara wala Aïdara xaaral ma boole ko gel bi filmer Aïdara après gel bi mooy jël di ko partagé am na ñoo xam ne ñi ngi yor ay vidéo jàmbur te nekkuñu Sénégal te fii Sénégalais yi ñi nekk fii ñooy jël vidéo yi di leen ko yónnee pour ñu jéem a yàq nit ñi te loolu rafetul quoi. En tant que jeune lan ngay conseiller jeune leader yi nga xam ne ñu ngi door a dugg ci làmb jigéen ñi uy si leen doon dëkk jigéen ñoo bokkuñu mi am na ñoo xam ne parfois tamit dil yu bëri ñoom ñoo koy teg lan ngay conseiller bëri yooyu noonu bon di wax mbëri maanaam siiw di jàmbi borom comme li may wax rek gis nga bu la yàlla mayee tur nga am mbooloo am ñu la bëgg yow mu leer na ne yow ñi da la bëgg te joxale ñu lekk joxale ñu naan ñëwoo ci kenn ne ko bëgg ma par force da la bëgg rek te yàlla tax maanaam bul def lu lay xeebee bul def loo xam ne tamit lu ñaaw la te joxul cër bu baax bàyyi xel ñi la bëgg bàyyi xel ñi la bëgg mooy bu la ñëpp di siñ doo xam ku la bëgg am na ñoo xam ne tey sa noonu la ñuy doon dañuy mun a profité ci yenn occasion yi nekkul fu la neex ngay dem succès tey boo xoolee rek moo yóbbu ñu bëri am na ñoo xam ne tey attanuñ tur attanuñ ko moo waral succès bi tey mooy dem ba succès bi moo leen di def loolu lu ñu warut a def xamul nu ñuy gérer succès kon na leen bàyyi xel bu baax tamit mbëri ndaw yi nekk ci yoon xool leen ñoom Modou Lo ñoom Ama Baldé ñoom Siteu ñoom Eumeu Sène tey ñoom fin jaar ni ñu def ba doon roi des arènes kenn déggu leen ci yenn yi dañuy moytu yenn yi nekkul à tout moment la ñuy génn nekkul à tout moment la ñuy def lu ñu war a def mbër da nga war a am staff surtout nga nekk mbër boo xam ne da nga nekk ci yoon moytu mbër boo xam ne am na staff te déggalul staff am mbër moomu du egg mbër boo xam ne mi ngi ci làmb di bëre te nangul am staff bu koy déggal mbër boobu noonu du mës a avancé ci làmb kon da leen respecté tamit seen dirigeants yi respecté seen staff gàtt tànk nekkul fu la neex ngay dem nit mun na ñëw wala ne la maa bëgg ñu dem fii boo ñëwee fekk mi ngi lay tëral ndigg sërëx te boo deful ndànk di nga tëmb ci kàmb gi kon bàyyi leen xel bu baax loolu noonu waaw avant kàddu gi ñu lay jox nga tàggoo dañuy wax tamit ci actualité gis nañu Bombardier tey la jël li nga xamante ne moo di retraite am tey lan nga koy wax ñi naan lu waroon la ñi naan tey jii Bombardier daanaka def na lu làmb ci lépp jël na 2 fois roi des arènes maanaam yor la mu def ko mais loolu fausse information la sax pour xamal ko gars yi Bombardier sànq mi ngi nii xaaral moo la Bombardier ndeysaan nekkul lu am gis nga yaa ngi gis loo gis ni appel Bombardier xam nga mooy li ma wax gars yi xam nga des fois gars yi dañuy profité bu ko joxee information ci amuñu ci lu leer quoi tu vois comprendre nga waaw di woon kolo mi ngi nii pour gars yi xam ko quoi gis nga appelu Bombardier man dama gis information bi ci saa si te man balaa maa wax rek damay woo ki ma xam ba pare ba ma ko wooyee mu ne ma gars yi loolu lañ wax mu ne ma Aïdara moom sa yëngu nga Bombardier loolu mu ne ma dafa xëy rek gis gars yi def loolu mu ne ma Aïdara man su ma doon bàyyi làmb su ma doon retraité damay def conférence de presse woo ñëpp tax am na lu ma def ci làmb nag effectivement tu as parfaitement raison ma ne ko nag man dama doon def vidéo mais avant maa def vidéo dama ne xaaral moo wala ba pare xool te li nga te ba ma ko wooyee loolu la ma xamal la même chose après ci laa defee vidéo wax gars yi ne na information bi gars yi joxe noonu amul Bombardier nee na jëlul retraite te bis bu jël retraite dina def conférence de presse quoi te man dama koy nangu na def ndànk rek na bëriwaat quoi am na ñu war a may chance te booy doon nekk ci yoon te xam rek làmb tamit xale kay def waaw làmb xale la tamit mais xale yi ñoo fi jëlee mag ñi Bombardier champion la jël 2 fois roi des arènes daan ay ndaanaan te ba léegi mi ngi tenir forme moo tax benn côté mbëri nan bàyyi xel bu baax a baax mbër buy naan doom xamali doo am carrière boo xoolee forme état physique Bombardier te il a quel âge ba léegi mi ngi maintenir carrière am kon moo lay wane entraînement rek a wóor respecter sa bopp am récupération tëdd nelaw fu baax tey moo lay mën a may yenn yi kon di ko remercier Bombardier di la wax ni que ni xam naa gars yi ñoo juum rek te gars yi yàqamti rek da leen def ndànk rek quoi sa kàddu gu mujj dañ la koy daal di bàyyi micro bi nga sant say xarit jeeg sa fan seeg sa ñëpp ak tamit ñi nga xamante ne fii nga dëkk muy ñaari tali waaw ndeysaan waaw boo waxee ñaari tali rek sama yaram day tàng waaw man awma lu dul NGB ñaari talit Grand Dakar Bisteri moom laay tiitaroo su ma demee ba mel neen nii rek ñoom la quoi ndax tey ñoom bugguñu ma mar bugguñu ma xiif xam nga ba njégee sama problème bi gars yi dañoo mer sama problème bi am ni ay booy Pikine wooneen ma ay booy Diamaguène wooneen ma ay booy Parcelles ku nekk di ma woon ne ma Aïdara non loolu du yoon te ku ci nekk da nga bëggoon réagir mën na leen garaaw amul problème yoonu ndaw du gaaw boo nekkee ci yoon faaw ngay bàyyi xel te suñu borom da lay woon man dama ciy sant yàlla sax parce que yàlla dafa ma woon pour xamal ma ni Aïdara
ànd nga ak ay nit te bàyyil xel nekkul nit boo gis rek nga jàppe ko sa xarit xarit yombul te tey bëri na ñoo xam ne tey ñu ngi duggante ak ay nit jàpp ne nii seen xarit la te duñu seen xarit moo tax leen def ndànk rek nit boo gis rek teyel ci moom quoi di sant sama waa secteur NGB di santaat sama sëriñ Maam Thierno Aïdara Mbacké ama moo nekk nii xam nga waaw kii mooy sama turandoo ñu bëri nag dañuy laaj Aïdara Mbacké Niass jàmbaar ba mu mënee jëlal lii tamit nga jëlal ko ñu bëri dañuy laaj turu Aïdara Mbacké Niass la moo ko waral parce que dama boole ñetti sant kii lan ma tuddee kii mooy sëñ Aïdara Mbacké waaw moom Maam Thierno Birahim Mbacké waaw moom nag doomam moom mooy sama sëriñ muy Maam Thierno Aïdara Mbacké moom laay sant tout le temps di ko ñaanal jàmm di ko wax maa ngi gis ñaan yi yàlla na yàlla defal jàmm di sant waa Daaru Muxti di sant tamit waa Touba maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax di sant tamit waa Sam Yabal sama dëkku maam sama dëkku yaay maa ngi leen di sant bu baax di sant waa NGB maa ngi leen di sant bu baax di sant tamit xam nga sama waa koñ di jël nuyoo bi di ko ak sant bi di ko teg ci loxo Mbay Sis di sant tamit suma yaay bu baax a baax waaw mooy li ma xam maa ngi koy santaat bu baax di ko wax ni bu ragal man su ma demee ba découragé barkit alquranul karim sama yaay daf may woo na ma Aïdara kaay toog fii bu ragal dara nekkal ci li nga nekk ragal yàpp yàlla la sama yaay daf may dooleel man awma lu dul moom kon maa ngi ñaan xam nga suñu borom bàyyi ko fi ba mu dem ba fekkee suñu njëriñ di sant samay rakk samay frère samay doomu baay maa ngi leen di sant samay jarbaat samay jabaru mag yi ñoom ñëpp maa ngi leen di sant ku ñuy wax aw Mounas création maa ngi koy sant bu baax nekk ku baax waaw nekk ku baax a baax ñoo jàkkaarloo kër fii maa ngi koy sant di sant mère Mounas di sant tamit xam nga ñoom taajeena ba di sant ñoom Abbas ñoom xam nga su ma limee damay jum ñoom Mohamed di sant képp koo xam ne yaa ngi toog di ma seetaan nekk ci TikTok bi tamit te gars yi aw ma seen abonné aw ma seen waaw aw ma seen fay tey damay toog abonné di yokk macha allah ay nit di ma woo téléphone sama problème moo amee xam nga ñaata appel laa gis barki alquranu karim am ku ñu wax sëñ Abdallah Diouf nekk ku baax taxaw bu doy waar barki alquranu karim maa ngi lay sant bu baax sëñ Abdallah Diouf moro damay dégg olof Njaay naan bu ñi ñi du ut alal utal nit boo amee nit doo ñàkk dara kon maa ngi koy sant di sant tamit sëñ Touba Pouy bu baax a baax nekk ba Touba Toul di sant képp koo xam ne yaa ngi toog abonné di ma seetaan am na ku ñuy wax Mbay Toldoo tamit kooku tamit damaa bëgg li nga jàllale ma ko ku baax la barki alquranul karim Mbay Toldoo des fois daf may yedd ba man samay rongo sax day bëgg a génn parce que dama xam ne kii daf ma bëgg quoi te tey maanaam mënoon na gis lu may gaañ Mbay Toldoo mu toog da gis tànkam damay toog ba xaaju guddi mu woo ma téléphone dama Aïdara yaa ngi ci yoon mooy tulli defal li te joxuma ko mu lekk joxuma ko mu naan des fois mu yëkkati xaalis wala mu yëkkati alalam defal ma ko ak ñeneen ñoom Adama Africano ñoom aatu su ma limee damay jum yéen ñëpp daal maa ngi leen di sant képp koo xam ne yaa ngi nekk ci TikTok bi maa ngi jël sant bi teg ko ci loxo Fernando nga jàllaleel ma ko ñëpp di bëgge ñëpp di ñaan ñëpp jàmm di la bëgge tamit waaw yow jàmbaar nga man dama lay bëgge rek parce que dama bëgg koo xam ne jàmbaar la bañkat la sa vidéo musuma ko romb te du ma ko amee te damay jël sama temps déglu ba pare parce que dama xam ne jeune nga nekk ci yoon comme man ni ma nekkee ci yoon yaram des fois da nga may woo di ma conseiller xam nga mu nekk lu nice di la ñaanal jàmm di la wax ni seen site bi tamit xam nga yàlla na dem ba nekk ay télé gars yi seen tur lak laa xamul mais maa ngi leen di bëgge te ku leen xool xam ne ay borom jàmm ngeen parce que fi ngeen jógee dafa sori jóge ba Thiès ndax interview bi nii loolu yombul kon yàlla mi am fay rek yàlla ne yàlla fay di sant xam nga képp koo xam ne yaa ngi toog abonné ci Allô Sénégal di wax képp koo xam ne tamit xam nga yaa ngi may seetaan ci TikTok bi ginnaaw ba nga seetaanee interview bi maa ngi lay ñaan te yàlla tax nga dem abonné ci site bi nga xam ne moo di Allô Sénégal parce que ku def lu baax ñu wax ko quoi te ñoom dañoo bàyyi lépp te bu leen neexoon ñu dem xooli keneen ñoo def ak ñoom interview maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax liggéeyam moo rafet moo tax askanu Sénégal doon ko laaj ci Allô Sénégal def déplacement ñëwoon seet si ko mu di Aïdara dañ koy daal di jaajëfal di leen jox dig daje ba beneen yoon jaa ngeen jëf